waaleykum salaam. dëgg la Cheikh. yow kii génn na. non. xale bu jigéen bii fi mu wax ne dafa dëkk daf ma soriwul sax man. kon de xanaa soriwuñu ñun. non soriwuleen te xam naa su ma ko waxee sax sama papa yàlla bu mu mer. dëkkul Géejawaay de. dëkku fi Géejawaay. jege na ko daal Cambérène gële la dëkk. te moom. Cambérène la dëkk dëkku fi Géejawaay de. su ma juumul moom moo leen yilif. du Géeja waxuma Géejawaay la mais su ma juumul moo leen yilif. non kii Géejawaay la bokk. léegi fan la. xam nga dañu naan Géejawaay yaa ngi dëkk fii mi yaa ngi dëkk fii. waaw mais am na fu nekk Géejawaay foo xam ne doo wax foofu. moom xam na fi may waxee. dégguma la woo. nii waa unité 1 rek. ak ñeneen ak ñeneen bañ na ne dëkk ñu Géejawaay de. non non ñooñu la parcelle nañ dëkk. ak Nations Unies ñoom Fat Abdou Cité Douane yooyu yëpp Géejawaay lañ bokk. dëkkul Géejawaay de. non dama ne. c'est que ndaw si parcelle la. ci Géejawaay ndaw si fi mu dëkk. ba 26 mooy. ndaw si fi mu dëkk moom moo leen yilif. du Géejawaay proprement dit mais moo leen yilif. Géejawaay kon moom dina ci ut solution. Géejawaay la kon. kon Géejawaay la kon dañ ci ut solution. dëkkul Géejawaay yi. te frontière du parcelle tamit. diggante nan la corniche su kii bi la. Cambérène diggante Cambérène ak Géejawaay. Cambérène la dëkk waxal. bu nekkee sa koñ nag wax man. Cambérène 1 moom Cambérène la dëkk. ñun 1 mooy ñun. 1 ak 2 yëpp Cambérène la. ah 2 Cambérène 2. bul ma ko jañax de. père 2 fan la. bu ma ko jañax. Nations Unies nag. na ay Nations Unies yooyu Géejawaay la. naka jël ko waxee laa xam ne daf ñu koy jéem a léegi. bëgg ñu ko jañax. nga fexe ba bu ñu ko jañax. kaa foog ma lijjantiwaat. il faut ma am lu ma lijjanti. duñ paate mbeng non dëkku fa. dëkku fa. seen maire nu mu tudd. il faut ma lijjantiwaat. seen maire noonu la tudd yéen. duñ paate mbeng ak a mën. macha allah jox ko paate mbeng. jàmbaar dëgg déedéet. fii Géejawaay la te kenn mënul dindi sama bopp bi ne Géejawaay la. waaw léegi. waaw yow loolu Cambérène la léegi da nga ñu koo bëgg a jox rek. ndax cas bi sax police golf lañ koy réglé faf. ban te bu dee ñun la unité 15 bii la ñuy réglé. non loolu compétence su police. ñun bu nu jugee ñun bu nu jugee di porter plainte golf dañ naan ñoon dem leen 15. kon mbir mi lijjanti nañ ko 15 kon yéen a. fee lañ ko lijjantee golf yéen a. waaw léegi waxal ba pare ñu xool yeggali ñu xool ba pare ba xam Géejawaay la war a dëkk wala waru fa dëkk. ndaw si dafa maanaam dafa am yoo xam ne dañ ko sappe ci tës bi mais dafa am ci lu mu jugee ba tàbbi ci sëy nekk ak ñoom ci jàmm foofu xëy suba rek goro bu jigéen bi ne ko kër gi moom dootuñu ko bokk. gorom moom. jëkkër ja doon tukki far ñu yàq kayit yi mais ndaw si li mu wax mooy moom yaay ji moo digal ay frère am peut-être lii am. mère bi nag nee na moom kër gi moom ndaw si force da koy génn ndaw si nag nee na moom mënta génn kër gi ndax mënta tas sëyam dafa bëgg jëkkëram te jëkkëram amul lu mu ko génnee ñu dem mère bi nag porté na ko plainte police. goro ba. waaw une fois pour mu génn. waay Samba léegi ana jëkkër ji. jëkkër ji day ànd ak moom wuy ji ak goro bu góor bi. mais jëkkër ji d'accordul ci génne. d'accordul. yeggali. mais jëkkër ji li mu ko bëgg a proposé mooy dem seen kër ba coow li jeex moom nee na munu ko ndax seen kër ci moom ba mu duggee ci sëy ba tey dañ koo ba xuloog moom joteeg moom. moo jëkkër ji assumé de. bu mu fi nekk di kii na assumé moo takk doomu jàmbur ba am ci ba mu am problème ca këram mënu fa dellu na xool fu mu jëm ak moom. ni muy assumé. mais na tey jabaram. moom bu fekkee foofu la ko tollu ko avant muy sëy si mënoon na waxaat doom ji nekk bu mu fi sëy si. léegi teg ko. maanaam moom kër ga ñëpp dañ ne ndaw si moom na génn parce que day stressé mère bi. waay sax. comme day stressé mère bi nag il faut mu génn kër gi. maanaam sëy bi d'accord ci woon. déedéet. dafa am kii. dafa am cassette. ok am na. li mairie naan tegal cassette. tegal cassette. dama lay fuural. dafa am cassette. waaw dama changé voix bi nag. tegal cassette bi. mu changé voix bi. affaire bi dafa am benn côté bu xaw a sensible bu mu laal moo tax. mais. garaaw na de. yaay booy moom il faut ñu wax ak moom. waaw. yaay booy il faut ñu wax ak léegi foofu doon wax booy. waaw yaay booy ici il faut ñu wax ak moom. bismillah. waaw man dama juddoo ci famille boo xam ne sama papa sama yaay di ma ñëw di sama papa dafa teel a gaañ nag ndax xaw ma ko sama yaay moo ma yar
yàlla boole ma mooy sëy seen kër fii ci def naa fa 5 ans de mariage bi ñu amee quelque temps au début parce que connexion bi dafa jàlloon man ak famille am ñu ne ma comme te bokkuñu ma ne leen sama jëkkër bu ko bëggee lu mu bëgg rek loolu laay def parce que moo ma fi andi te jamonoy tey moom mooy sama kilifa ma d'accordal ko dugg seen yàlla def sama jëkkër tukki mais mooy ciblé carrément bu ma amee fitu ne ak Iran Ndaw moo tax parce que man damay suivre Iran Ndaw depuis 2012 2013 muy waxtaanee loo xamante ne que jox na ma cofeel ci diine sama jëkkër yàlla natt ko mu dem ñëw si vacances war a ñibbi extérieur la nekkoon war a ñibbi bi mu naree ñibbi mu am problème mu papier yi ñu wàññi ko bi mu retourné ñu toog 10 heures boobu ba léegi def na fi 1 an 11 mois 1 an 11 mois yoo xamante ni que au début tout allait bien mais si 6 mois yi lañ commencé jikko yi di feeñ ku nekk ngay xam nu mu mel parce que am na loo xamante ni que nit bu yoree bu yoratul léegi dina xam dëggantaan ku nekk fu mu ko féete ñu commencé di ñu def yu sew commencé di ñu beddi bañ dem ba lekk sax dañoo xam muy man di sama jëkkër mënatuñu lekk sax foofu courant ak lépp ñu beddi ñu yàlla def sama jëkkër tenir ba 9 mois yi li mu yoroon jeex yoratul dara man ko comme que maay sa jigéen fii nii te gis naa tamit coono bi ngay daj parce que bu la neexoon bañ jàppee ba léegi yow nga ne da ngay bàyyi mais bàyyi woon ndax lu ne waxal nañ lu mag ko fi ay jaafag lu ne dégg naa ko mais yow yaa ngi fee boobu ba léegi man dinaa jël relève bi lu ma la mën a jàppale dinaa la jàppale bu ma xëyee sama yére yu gën a am valeur dama ko jël ma jaay ko jël samay greffage jaay jël sama ñetti chaîne or yoo xamante ne moom laa jot am sama life jaay ko mais ci sëy bi yëpp ba mu sama mbokk yi dañ ma beddi dañ ma bàyyi carrément parce que ñoom dañu ne pare nañ ci man carrément mais man naa dese sama jëkkër ñu tas sama yaakaar côté yëpp damay dox nii mais aw ma benn kattan mais nag Zik FM dama tàmm di déglu te ku fa ñëw am solution xanaa xaaral ma ñëw ma tàllal leen sama loxo loolu lañ ci mën ngeen di jàppale ma parce que jamono tey ñoom taxaw nañ tigi nee nañ carrément naa génn kër gi dem nañ porté ma plainte ñaari yoon buñ demee police wal fu bii police yi def liggéey bu mucc ay ñoo xamante ne xaw ma leen fenn foofu fekk lañ daje mais wanal lañ ñu Sénégal am na loi atte bu équitable may na mention spéciale à eux def nañ lu rafet ñoo tax ma am jàmm ne leen mënoo leen ko génne boo leen bëggee ku leen génne sa rakk ngeen di porté plainte génne ko ñu ne jaral na leen ko ñuy porté plainte sa rakk pour mu génn te man attanu ma coow loolu balaa ñu koy génne nag man nee naa doomu gor laa balaa ñuy sett sama loxo man ma settal ko sama bopp. d'accord madame léegi maanaam sa jëkkër papaam la nekkal ak yaayam waaw papaam la sama goro bu góor tamit nekk ku baax ku ma jàppale. d'accord ku ma jàppale. léegi xaaral ñu dem étape par étape pour nit ñi mën comprendre. waaw sa jëkkër papaam ak yaayam la nekkaloon. waaw papaam ak yaayam la nekkal. am na ay frère moom mooy caat. ok moom mooy seen caatu kër. waaw. d'accord yow xale bu góor bi labat na la balaa mu la doon takk ah. waaw xam naa ko depuis 2008. ok ñaata at mariage ngeen def. def nañ 5 ans ma ak moom. def ngeen 5 ans de mariage. waaw 5 ans de mariage am nañ doom bu jigéen. bañ la takkee ba léegi yaa ngi ci biir kër gi di sëy. maa ngi ci biir kër gi di sëy comme ni ma la ko waxee. te mënuma wàcc sama rôle sama jëkkër a ngi fi. d'accord mais moom nee na yaay kenn mënu ko fay te diineem tamit may ko sa yaay daal mënoo ko wax yenn yi moom diiku day préféré toog noppi. d'accord dinañ egsi si loolu noonu. waaw li ma lay laaj mooy maanaam sa jëkkër bu mu la takkee. waaw fee def benn 1 an après mu dem tukki. non moom biñ may takk moom nekku si woon. biñ lay takk moom nekku fi. waaw magam bu góor ak fan yoon dañu yónni ñun ñoo ñëw ñaan ci ak ay nijaayam. après ñu sëy ba pare tombé tabaski jot ñu ne ma da nga war a dem tabaski ji. parce que c'était en juillet. d'accord non muuruñu ma. dañ ma takk sama mariage tombeek sama après quelque temps mu tombeek tabaski. ñu ne ma da nga war a dem tabaski ji. ñu jaayam sax moomu woon ne ma da nga war a dem tabaski ji. ci laa ñëw tabaski li ñuy wax ñëw au début tout allait bien rek ma toog nekk naa fa 6 mois sama jëkkër dooray ñëw parce que dafa ma ne comme te connexion jàll na mën nga toog bu ma ñëwee ñu def muur beeg yooyu yëpp. moom tamit si la ñëw li ñu ñëw moo ngi tombeek Covid mais dellu na ñëwaat. ok si diggante bi am nañ ci doom. waaw d'accord léegi li ma doon laaj foofu la jëm si may ma tuuti rek maanaam. diggante li muy ñëw di dem yëpp yow bi ngay sëy ci kër gi amoo benn problème ak kenn. non. lan moo déclenché problème bi ba nga xamante ne ñi la bëggoon démb tey dañoo ñëw bañ la lan la. waaw parce que dafa ñëw nee naa la bi mu fi defee 6 mois la jikko yi commencé di feeñ parce que man bi ma ñëwee man mën naa gérer doomu aadama parce que man dama ñëw pour tarbiwu sëy comme ni ma la ko waxee dama ñëw ma jaar ci yoon bi mooy que ni ñëpp laa tarbiwu si kër gi kon kenn du joteeg man lu ma war a def du ma xaar nit wax ma ko lépp laa def loolu mi koñ beeg ñëpp mën nañ ma ko seedal ba sama góor bu góor mën na ma ko seedal ñëpp laa tarbiwu mais moom bu ñëwee bi mu ñëwee ba toog def 6 mois lañ commencé nee naa la jikko yi di feeñ moom muy gis man may gis. non defal naa nga xaral. lan moo tax jikko yi feeñ sa jëkkër dafa yoratul xaalis wala lim daan def ci kër gi defatu ko wala lan moo déclenché. daa yoratul. dafa yoratul loolooy wax ci. lim daan def parce que déjà moom ba muy ñëw ñëw surprise ñëw ñun xalaatuñu woon sax day ñëw nen dafa am vacance rek mu ne xaaral ma daw Sénégal. léegi lan moo tax delluwaatul bi mu ñëwee avant xaalisam di jeex dafa amoon problème mu këyit wala est-ce que mën nga ñu expliquer. problème mu këyit la am loolu
seen domaine famille la du ma ci bëgg a exposé trop mais problème mu këyit la am te jamonoy tey kenn mënu ko delloo lu dul ay magam parce que ñoom ñoo fa am ay këyit mais ñoon comme maire bi ni mu ko waxee moom moo yilif ay doomam lu mu leen wax def leen la ñuy def mu wax leen ñoon ñëpp que ni nañ dëgg seen tànk mooy que ni tôt ou tard dinañ lase wala ku jigéen ki dina dem te insi dañoo taxaw ne carrément lu leen may jàmm mooy ma génn dem parce que pexe bu ne def nañ ko mais taxul daw ma sama goro bu góor ak sama yaay ñoo ci jàpp parce que sama famille tam ñëpp buñu ma bàyyee sama yaay rek moo nekk koo xamante ne day toog yëkkati ci téléphone am di sàcc di ma woo d'accord léegi sa jëkkër maanaam dafa lim daan def ci kër gi defatu ko parce que tukkeetul amatul xaalis léegi loolu moo tax ñoom fañ la tegoon ñoom ñu teggi ko waaw lan lañ lay def ci kër gi yow en personne. man en personne li ñu ma def mooy que sama jëkkër man du ñu xuloo man comme ni ma leen ko waxee man du ñu xuloo man direct sama jëkkër la ñuy jaaree. lan la ñuy wax sa jëkkër comme dañu maire bi bi muy njëkk a tàmbali coow li moom dama jékki-jékki rek ñu toog mu ne dama ko romb gaaruwaale ko soi-disant y avait moom papa laay wax sax y avait son mari papa moo doon anniversaire ma ñëw andil ko gâteau di ko souhaité ne ko ku baax nga ak yooyu yëpp gis naa ni nga tee merci maire bi foofu la tàmbale woo ñee nekk fële extérieur ne leen xale bi daf may jaaruwaale loolu mu nekk loo xamante ne seen famille ñoom ñoo koy dund seen biir parce que j'ai compris dëggantaan foofu ñoom li ñu ko bëgg a def mais bëgguma tamit toog comme ni nga ko waxee ñëwuma pour weer kenn ñëwuma pour tooñ leen ñoom ñëwuma pour tooñ sama famille bu ma sañoon ñu centré wu ci man ak sama jëkkër maanaam dafa am problème bu nekk ñoom seen famille loo xamante ne ñu bëgg la ci dugal yow merci man dañ ma ko bëgg mbubboo léegi yow sa jëkkër dans tout ça lan la ci wax moom sama jëkkër nee na yaay la te mënu kaa wax dara buñ ma porté plainte ñooy àndandoo dem man moom ak sama goro bu góor ñoon ñu dem seen côté ñun ñu dem porté nañ ma plainte ñaari yoon benn bi yaay ji la benn ji mag ju jigéen bi la te boobu yàggul bu mujj bi mooy jeudi passé lan nga leen def bañ porté la plainte police golf nee nañ dañoo bëgg ma génn seen kër yow defoo leen dara parce que damay stressé maire bi nee na damay stressé maire bi ndax maire bi nee na carrément mënum dafa bëggul di ma gis foofu jéem nañ ko lijjanti entre famille mooy sama famille toog maire bi toog ma baalu maire bi lu ne maire bi nee na déet moom man naa génn chef de quartier ñëpp ñaan ko mu ne naa génn d'accord madame dama ne est-ce que yow proposé nga sa jëkkër pour mu luyeel la néeg nga dem nga nekk fa en attendant coow li ñu koy régler sama jëkkër man li mu teg sama loxo mooy que ni nee na jamonoy tey depuis ñu jógee police la parce que ñoom dañoo ne carrément dañ koy yóbbu tribunal génne ko mu ne ma bu naree demee noonu man je préfère yow nga génn man ma jéem a maskaal ñoom ba keroog ñu may delloo parce que moom actuellement nii bëggul génn ci kër gi bàyyi fa yaayam ak ay maga amul lu mu génnee yorul dara nee naa la maa jaay sama lépp ku sàngu ko sutura amul loolu moo tax ñu koñaas ko dëggantaan ci koñaas boobu il a les mais lii nee naa man sama jëkkër man comprendre naa ko te yow d'après ñu sukkandikoo ci yow li nga wax maanaam ay mag buñ bëggoon mu dellu suba xale bu góor bi muy sa jëkkër dina dellu dañ koy def waaw loolu moom leer nañu ñun ñëpp mais xam nañu seen yaay moo nekk ci ginnaaw ñu dëgg bal bi waaw parce que seen yaay moo dem ba mënatul a digérer dafa bëgg sa jëkkër bi maanaam fase la parce que dafa nekk ci ginnaawam moom dafa am keneen kum ko bëggoonu may wala dafa àndu woon ci sëy bi ci commencement bi moom nee na doomu ñu jaayam wala doomu tantam la ko bëggaloon moom la bu doon moom ak moom doomu ñu jaayam lay takk wala doomu tantam kon sa jëkkër bu mu lay takk yow yaayam àndu si au début waaw yaayam àndu si loolu au début man waxuñu ma ko sama jëkkër waxuma ci dara il a fallu première fois bi ma porté plainte biñ demee ba foofu di ko enquête bi mu waxee ba pare man ma wax sama jëkkër ñu laajte ko au début sa yaay nangu woon na sa famille nangu woon nañ wala nanguñu sama jëkkër ne leen carrément nanguñu woon dafa ne amoon na wax commissaire bi na ko non du amoon na wax waaw wala déet lañ bëgg a dégg moom mu na ko carrément waaw amoon na ay wax mooy d'accord yu woon ok léegi commissaire bi na ko carrément comme lii moo andi seen problème ndax sa yaay bëggul sëy bi d'accord ñu arrangé ñaan ko lépp mu bañ léegi madame yow fu mu nekk nii présentement yow lan nga bëgg maanaam da nga bëgg ñu waxtaan ak sa jëkkër moom mu wutal la fu mu nekk yéen ñaar fu ngeen nekk nga continuer sa sëy wala yow lan nga bëgg daal ba tax nga ñëw ci rajo bi sama sëy moom parce que boo déggee coow li yëpp sama sëy moo ko waral te nee naa la sama yaay moom bëggul lu dul ma sëy bu dee sama coobare bopp damay sëy ba keroog may dee comme ni ma leen ko waxee mais tamit comme kuy jógee si kër dem di sëy bi da ngay ñaan yàlla boo ñëwee ki ngay fekk si nga yokkal ko te doo ko teg benn coono man xalaatuma woon su ma duggee sama jëkkër dinañ duggul coono yi sama jëkkër tamit xalaatu ko mais jamonoy tey comme ni ma la ko waxee dafa yorul moo tax bëgg na ne yorul moo tax ñu xeeb leen ñu xeeb ko xeebaale la loolu moo fa am d'accord léegi dama ne yow maanaam sa jëkkër dafa pare pour may la baat wala dafa ne pour nga dem seen kër rek toog fa ba ci kanam moom nee na mayuma baat dafa bëgg ma dem bu régler situation ba mu delloo jàmm ak salaam bu amee fu ma dugal ma fa te yow bëggoo loolu ma ne ko loolu xel la mais mënuma dellu sama famille te moom amul lu ma jox pour ma am fu ma dëkk jaay naa sama matériel yëpp aw ma fenn te liggéeyu ma war a yor doom bëgg naa dëggantaan si lu ma suturloo woon dëggantaan moo tax ma jàq ne xaaral ma ñëw wax ak yéen
parce que ku fi ñëw am solution mu ñëw rek wax ak yéen. d'accord yow ak sa jëkkër ñaata doom ngeen am benn wala ñaar. benn doom la ñu am. benn doom ngeen am. sa doom ji naka lay nekkee foofu noonu puisque maamam ak yéen ñaar neexoowu leen. sama doom ji moom maamam bu góor. xale bi bokkul ci coow li. ba pare dafa takkoog maamam bu góor. ñoom ñaar ñooy nekk lu ci ëpp. maamam bu góor bi amul problème ak yow maamam bu jigéen moo am problème ak yow naka la ñuy dundee ñoom. man maay xëy bu ma xëyee depuis coow li tàmbali bu ma xëyee damay toggal sama jëkkër ba mu baax ma bàyyi ko foofu parce que tam sama jëkkër nee na moom am na kersa sax jamonoy tey man may dem uti ñëw di ko jox muy lekk diwi ko damay bëgg génn sax may ko mu libre bu ko defee moom mu mën a lekk ak yooyu noonu yëpp bu ma paree comme goon nii muy ñëwaat. yow kon fi mu nekk nii yëndatoo ci kër gi da ngay xëy dem. waaw damay xëy dem. ba ngoon jot nga door a ñëw. waaw ma ñëwaat bu ma ñëwee defal ko reer ñu reer. amul kenn koy waxal ci kër gi fu mu nekk nii. amul kenn ku dul papa bu ma ñëwee nuyu ko nuyoo romb dem sama yoon yéeg si kaw bu ma yéegee du ma wàccaat damay tëdd sama néeg toogal sama jëkkër. sànq ba léegi yaa ngi wax papa kooku mooy sa goro bu góor. waaw moom mooy kilifa gi ci kër gi maanaam problème bi moom lan moo ciy xalaatam lan la ci wax. moom xam na ni injustice ak nekk bi si biir tout à cause de sa femme. mais nee naa la dañoo kidnappé kat doom mère bi ay doomam lu mu leen wax defal la ñuy def dëggantaan mais génn côté bu mu mën jàppale ma maag sama jëkkër ba tey jii xàddiwul parce que réunion yi ñu def yëpp muy bëgg ma baalu mère bi pour mère bi bàyyi mu seet moom moo doon organiser loolu. sa goro bu góor bi si boppam. waaw moom moo doon organiser des fois ma meroon sax dem ñibbi day ñëw jël si ma. sur le coup du bàyyi benn fan doom. maanaam saa yow mosaan a am ay jafe-jafe ak sa jëkkër moom moo ciy dox ay tànku jàmm. waaw d'accord kon yow d'après yow bu ñu sukkandikoo ci yow moom. tey jii bu sañoon yow doo génn ci kër gi. waaw papa moom bu sañoon muy man di sama jëkkër kenn du génn ci kër gi. d'accord léegi fi mu nekk nii ñoom bi ñu la porté plainte dem nañ fi ñu war a dem yëpp yoon àtte na leen nee nañ la yow da nga am nga droit toog ci kër gi ñoom fi mu nekk dañu. waaw ne pour porter sa jëkkër plainte.